ma ne Boy Niang mais li mbëri li woote Père Max ñëpp gis nañ ni ba affaire bi amee ba tey def na benn cri de cœur boo xamante ne ñu bari dañoo ñëw ànd ak moom ndax porteur de voix la bokk ci làmb ñëpp bëgg ko Père Max maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay maa fii di kontaan seen taxawaay liggéey bi am na solo liggéey bi am na solo. waaw tey initiative bi Boy Niang def nan nga ko gisee. waa di ko rafetlu rek moom sama fils la réeroowuñ ci dara te it gis naa bi ma defee vidéo boobu ngay wax moom da ko doon statut lu yàgg ci téléphone am su ma ne ma père dëgg mënul weesu dëgg wax na dëgg ndax moom victime la dafa jël avance yor njabootam yor ay parents war a tey làmb la yaakaar ñu xëy ne ko làmb ji mënatu la ne te ñi koy def ñoom bu ñu wootee bu ñu soxlaa meeting wala dara day fees del marché yu ubbi 8 heures ba guddi tata yi day fees del lamb 5 heures nga fay dugg sa kër ngay julee timis wala gée kon temps bu gàtt la nañ ubbi lamb ji te respecter mesures barrières yi ndax ki lay tere liggéey moom mi ngi liggéey xel nangu ko man loolu laa mos a gëm waxuma ko woon sax nag pour ñu naan kii day jaar affaire connaisseur mais man damaa njaboote xale yi te it nag yar nañ yar boo xamante ne nii ak loo mën a wax waa lamb mën naa am rek fans yi dekkoon ci seen biir mais mosoo dégg ñuy marché wala ñu def naka sa dul noonu kon xam nañ seen droit te ñu ngi koy respecté li ma gëm rek mooy nañ ubbi lamb ji te ñu respecté mesures barrières yi loolu laa gëm. ñu gis ni Boy Niang mën nañu wax ne moo ci gën a ndaw am na mbër yu nekk ci kaw yu ko waroon def ñu gis ni Boy Niang def lii ban jàngat lay am. waa di ko rafetlu rek di ko rafetlu parce que problème mooy lii mu def defalu ko boppam yëfi ñëpp la te it nag xëy na ñëpp mën nañoo bañ a ñëw mais woo nañu bëri ci mbër yi ndax ñoo bokk feebar bi Papa Sow même seen accident victime lañu daaw ba léegi avancé ngi tënk ci seen kaw ak contrat mënatu ñoo def dara te ki la ko tere moom mi ngi ci ay activité am xel nanguwul loolu nañ ubbi lamb ji ñu respecté mesure barrière lamb ji continuer mbër yi mën a libéré wu dem witi leneen ndax lamb la ñu yaakaar loolu laa gëm. huis clos bi noo gisee. non huis clos wax bi yàqu la déedéet xel nangu ko sax lamb ji bu dee 100 journée 5 journée rek ñoo ci combat bu mag boo mën a jaay paas nit ñi jënd ko yeneen combat yu ndaw yi boo jaay paas kenn du ko seetaan yooyu amateurs yi dem seetaani ko te ñoom amuñu sponsor yu leen accompagner bañ mën a def huis clos kon loolu mënul ne ci combat VIP rek la valable ndax à l'extérieur dañuy jënd ay paas di seetaan ak benn fii mais combat yu ndaw yi ñoo ëpp ñoom ñooy neexal journée ñooy neexal saison bi te yooyu boo jaayee paas duñ la sax bàyyi xel te promoteurs yi koy def amuñu ay sponsor kon xel nanguwu ko. arène nationale bi lu ne xaj na fa waxuma ñu dante maître et puis mesure barrière yi suñ ko respecté promoteur bu jëlee 100 gémi état bi war na ko mën a dolli 200 gémi ndax ñoom ñoo war a yor suñu sécurité pour jàpp ci événement bi ku bañ a respecté mesure barrière solo masque ñu wàcce la te su boobaa mbër mi du ko bañ man loolu laa gëm nañu ubbi lamb ji activité yi continuer ndax ñoom ñu ngi ci seen i bagage nañ ñu bàyyi ak suñuy bagage macha allah jërëjëf. waaw ba tey da baax tey Boy Niang moom moo woote duñ na sax Boy Niang mën nañoo wax ni képp koo xamante ni ci làmb la bokk rek ñoom ñoo woote tey nag kii nga xamante ne moom mooy Modou Mbaye ñëpp xam nañ ni ndeysaan làmb bay na ci waaram ba ñun ñi nga xamante ni ñëw topp si ginnaawam rafet li mu def moo tax tey nag dañu Modou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Fatma di la siyaare bu baax a baax di la bëggee yaa baax rek moo tax ngay wax loolu mais maa ngi lay siyaare di kontaan Boy Niang moo woote làmb wuy su ko waaw tey Boy Niang moo woote làmb wuy su ko mu woote lu am solo woote waxtaan woo xamante ne ni ci wax ci ñu tëji làmb xam nga loolu dafay lu am solo nekk xale di yëngu ci benn mbir nekkandoo ci ak sa ay morom am xalaat mbir mi pause wala arrêté ndax am lu xew yeneen activités yi tëji yow nga am xalaatu ne suñu bos dañ koo war a tëji xaaral ma woo ñi ma ko séqal ñu ñëw ñu waxtaan ci loolu xalaat bu rafet la ba tax na ñu ngi ko ciy encouragé di ko ñaanal suñu borom defal ko si jàmm di félicité di encouragé at mbër yi fi teew yëpp parce que ñoom ñëpp ñëw nañu toutes les écuries sont représentées tey ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci xalaat bi di leen ñaanal seen union bii ñu jël suñu borom dooleel ko te kattanal leen. mais Modou gis nañ ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci kaw ku ci mel ni Balla Gaye Modou Lo Gris Bordeaux mi nga xamante ne moom mooy seen jiit ñu gis ni Boy Niang def lii nii lan lay wone. waaw xam nga ñoom ñëpp benn lañu ñoom ñëpp ñoo bokk écurie te olof dafay wax ni dëgg xale da koy for mag da koy for xel la rek moo xamante ne ni xëy na am na ko wala ñi ko wër am ko mu xalaat def li budul Boy Niang gis nañu yeneen mbëri ñu ngi génn di def ay interview à l'image de Siteu gis nañ ko mu wax ci télé ci site internet yi mais loolu yëpp rek ñoom ñëpp dañuy wax rek ngir bëgg lu yokku làmb di wax ñoom ñëpp ngir bëgg lu defar làmb ñu ngi ñaan yàlla sunu borom làmb jaaree fii defaru ñu ngi ñaan yàlla sunu borom làmb jaaree fii lépp luñ ci bëgg ñu am ko ci te aussi ñu tàmbali saison bi ci jàmm incha allah. huis clos nag Modou loo ci. mën na nekk waaw mën na nekk ay waxtaan la rek huis clos ça veut pas dire dañuy tëj stade bi kenn bañ a dugg huis clos buñ ko waxee am na 2000 personnes yu ñu la war a mën a may ñu dugg bu fekkente ne loolu yëpp ay waxtaan buñ ci xalaatee rek
war na mën a réussir. merci kontaan merci jërëjëf. da baax moom a njëkk a tàllal micro wa naan ma kaay ñëwal ma ne ko Modou lan laay wax mu ne ma waxal lu la neex. moom sama doom la yàlla na ko yàlla defal jàmm ndam rek incha allah.